li ma la ci digal mooy danga ma daa bind bataaxal li ma nee na nga bëgg a liggéeyal ak dem ko wax ci bi mu ngi noonu yoon waaw yaa ngi mel ni ku bëgg a dem tegal ci yoon ngir moo xam ne amul dégg amul pax da nga ko waxoo ci des rek waaye liggéey boo demee def ci loo mën ak loo mënul dikk na ci sakku dem la ci baax dara mënu ko ci àgg aousubillahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi ñi topp ci Ndindy Actu ñu ngi ba tey ci màggalu Kazu Rajab 2020 ñu ñëw nag seet si Serigne Fallou Mbacké ibnu Fata ñu ñëw ziar ko fekk ko ci këram fii ci kër waajuram kër Serigne Abdou Fatah Mbacké Cheikh Mouhamadul Fadal maa ngi lay ziar. ñu ngi lay delloo ziar bu baax Serigne Ahmadou di ziar mbokk yi nga àndal yëpp Serigne Malick ak mbokk yi nga xam ne ñooy teewlu seen biir Ndindy Actu da ngeen jëf. ok Mbacké xam nga ne nag ren màggal gi dafa am nu mu tëddee maanaam na mu daan demee ren dañ koo soppi ndax li xew ci jamono mu di tawat joo xam ne dafa wër àddina ba xaw leen a jaaxal loolu nag nguur gi am ndigal lum ci joxe Serigne Mountakha nag mi nga xam ni moom moo jiite yoonu Murit nga xam ni Murit moom foofu rek la tënku ci xalifa général am ndigal lu mu joxe ni daal ku ne na nga toog sa kër nga màggale ko fa jàng alxuraan jàng ay xasida ñaan. Yéen nag Mbacké noonu ngeen ko defee tënku ngeen ci ndigal li ñu bëggoon na xam rek màggal gi ci subaak léegi nu mu demee. jërëjëf ñu ngi la koy delloo baax a baax di jiital nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha bi nga xam ne moo fi toog jotaay Cheikhul Khadim ak Cheikhul Baraka mi nga xam ne moo fi toog jotaay Cheikh Mamadou Fadal Cheikh Mamadou Bachir mi nga xam ne mooy jëwriñu Serigne Abo ak Cheikh Abdou Fatah mi nga xam ne mooy kàddu kër gi. loolu nga ma laaj nag dama ci sawar lool ndax ku ne xam ne que Serigne Fallou ak taalibe ku ne xam ne que Serigne Fallou ak topp ndigal yi nga xam ni moom la ki fi nekkal Serigne Touba di joxe fi ma njëkkee ci loolu rek mooy màggal Kazu Rajab bi buy ñëw bu weeri feeñee rek njabootu Cheikh Amadou Fa dañuy dem ci ki fi toogal Serigne Touba laaj ko ni ko weeri feeñ na dañuy bëgg a waajal bisu Cheikh Amadou Fa bi ba mu jox la ci ndigal ñu doog a def li ñuy def kon yaakaar naa ñoom commencé woon nañ ndigal li avant feebar bi di fi xew kon buñ laajaatee ndigal ñu jox ñu ndigal ni nañ ko màggale nii dañ ci sant yàlla bu baax ndax bu ñu waxoon nañ ko fomm it nañ ko bañ a def te du ñu fekk ñu koy def màggal gi nag ren dañoo gën a am sax yëg-yëgu màggal ndax ku ne xam ne bu njëkk ni mu daan demee ñu bari dawuñu am jotu toog di jàngal Alxuraan wala jotu toog di jàng xasida waaye ren jii moom suñu borom dañoo gën a tawfeexal ñu gën a am jot goo xam ne am nañ ko ngir jàng xasida ak Alxuraan karim ndax tey bi ñu xëyee woo nañ ay wàcc kamil ñu nit bàyyiwuñ suñu bopp jàng nañ ci kamil bu baax a baax ci ngoon gi ñu matlu ko ci xasida yi yaakaar naa defar ay benn boole ci yaakaar naa noonu la ko suñ bi digle woon. ma gis nag démb ba léegi bi ma ñëwee maa ngi gis yaa ngi wuy téléphone lu bari mu mel ni dafa am ay mbokki taalibe yoo xam dañoo nekk ci yeneen diiwaan xëy na bëggoon a teew di ci sàkku ndigal noo lijjantee ak ñoom ba ñu comprendre ndigal li. jërëjëf loolu nag moom yaakaar naa dina yomb leeral lool ndax man dama yoroon sama benn audio boo xam ni déclaration bi la rek ku ma yónnee message ni ma ndax màggale dañu ko fu wala dañoo sensé mbir mi ma yónnee la audio bi nga déglu ko ndax ñun comme si Cheikh Amadou Mountakha joxe leen ndigal amatuñ lan la ñu wax képp ku bëggoon a ñëw dañ la wax ni la ndigal li mooy ku nekk fa nga ne nga màggale ko fa. ndax loolu mooy ndigal li loolu nag dañ ci santaat si Mountakha comme noonu ko waxee sànq rek ndax gën nañoo may jot gu ñu mën a gën a liggéey Cheikh Amadou Fadal ci jàngal Alxuraan ak xasida mbokk yi nga xam ne tamit bëggoon nañoo ñëw wax dëgg yàlla bu dee ñaan rek ku nekk fa nga ne mën nga ko fa defee noonu la ko suñu Mountakha waxee ku nekk fa nga ne nga toog fa jàngal Alxuraan jàng xasida tawassul delloo sa bopp suñu borom te xam ne moom moo fi wàccee balaa bii nga xam ne moo lëmbi jamono jëpp ñu ñaan suñu borom mu jëlee ñu ci loolu daal yaakaar naa mooy importance ci bis bi waaw. Covid 19 lañ ko tuddee muy jàngoro ji nga xam ne nag vraiment jaaxal na doomu aadama yi Serigne Fallou diirub li mu fiy nekk li mu fi jëlee ci ay balaa ak di fi def ay kéemtaan nit ñi di ko gis loolu moom maanaam du loo xam dañ koy nattal ba ñëpp gis nañ ko alors ñu toll nag ci jamono foo xam ni xëy na médecins yi ñi ngi def seen wàll. ndax ñoom loolu ñoo ko jagoo di def seen wàllu paj meeg di wax nit ñi sensibiliser leen raxas leen nangam dugg na fii génn na fee yéen nag man li ma gën a intéressé mooy le côté spirituel maanaam ñaan suñu borom alors loolu xam nañ ne am ngeen ci ab taxawaay waaye nan ngay gën a soññee doomu aadama yi ñu gën a fonk seen diine
ci wàllu googu. jërëjëf maam mbirum balaa dafa nekk loo xam ni loo ci def suñu borom nga ci war a jiital ndax balaa moom heure bu wàccee rek avertissement la maam bakkaar yi bari na ba tax suñu borom wàcce dara ngir ñu fàttaliku ko kon yaakaar naa jamono jii maam docteur yi sax am nañ ci wàll médecin yooyu am nañ ci wàll bu baax a baax a baax waaye nag ñaan dajee gën a am wàll ñun ñëpp dañoo war a delloo suñu borom ci yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu sàkk ñun ñëpp te moytu ko bakkaar yu ndaw yeeg yu mag yëpp te xam ne moo fi wàcc lii ku nekk bu jàppee sa borom sa bopp ni yow yaa tax mbir mu wàcc ku nekk bu ko jàppee sa bopp rek yaakaar naa suñu borom mën nañu dimbali ba saafaral ñu ko ci lu gaaw a gaaw te dara du ci am waaw loolu daal la amul lu ma ci wax moom ci wàllu woowu ndax médecin sax baax nañ ci mbir mi lool ndax ko gis Sëriñ Muntaxa Mbakke ci keroog jullit àjjuma gi nga xam ne jëfandikoo ne yi nga xam ne moom la nit ñi jëfandikoo ci seen loxo nga xam ne ñun ñëpp dañoo war a def loolu moom ndax loolu misaal la ci ñun ndax moom sa wax dëgg yàlla bu ko neexoon bañ ko def waaye ñun lay wan yoon yi moo tax mu def ko kon yaakaar naa war nañoo gën a fonk loolu waaye nag gën a fonk ñaan yi di tuubal yàlla suñu borom mi nga xam ne moo fàcc mbir mi di toroxlu ci kanamam ngir mu tegal ñu ko loolu mooy mbir mi foofu rek la waaw. dëgg la kooku mooy gel hydroalcoolisé bi nga xam ne moom la ñuy raxasoo ngir moytu balaa bi sëñ bi loolu la sëñ Fallou defal. moo tax may dund waaw li ma bett waaye nag sëñ Fallou moom li ma ci mën a wax mooy moo tax ma toog nii di wax yow. macha allah kon sëñ bi nga joxe dernier message bi rek ak Ndindy Actu aussi nga ñaanal leen. ñoom moom wax dëgg yàlla màggal gii ku ne xam na ni ñoom def nañ ci lu rëy wax dëgg yàlla liggéey nañ ci liggéey boo xam ni gëj nañ ko gis ci màggal gi moom bu ma doon joxe mbir moom dama Ndindy Actu laa ko jox waaw Ndindy Actu laa ko jox ndax liggéey na ci loo xam ni wala wane na ci yoo xam ne dawuñu ko wane daana nëbb def na liggéey boo am solo ci mbir mi ñoo ngi ñaanal daal Serigne Touba tekki loxo bu baax a baax ak Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne mooy borom mbir mi al na ci teg loxo ba mu romb site yëpp romb chaîne YouTube yëpp barke Cheikh Mamadou Fadal barke Cheikh Mamadou Fadal asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf Mbacke yaa ngi fi tawér waaw bu ko defee nag mi ngi noonu Cheikh Fadal turandoom la ñuy màggal tey moom muy waxtaan ci turandoom muy doom nag ci Serigne Abdou Fatah Mbacke mi nga xam ni mooy porte parole waa kër Cheikh Mouhamadul Fadal Ndindy Actu Malick Fall Ahmadou Seck asalaamaaleykum wa rahmatullah. li ma la ci digal mooy danga ma laaj bind bataaxal li ma nee na bëgg a liggéeyal ak dama ko wax sal bi mu ngi noonu yoon waaw yaa ngi mel ni ko bëgg a dem tegal ci yoon ngir moo xam ne amul dégg amul pax na nga ko waaxoo ci des rek may liggéey boobu boo demee ak waaw mën ak loo mun dikk na sakku dem na la ci baax dara mënu ko te yàgg